asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki réew mi mbokki Sénégal gis ngeen lii moom lañ doon defar ci centenaire bi mu rafet bay bëgg a dee nii lañ ci sonne daj ci lu ne bi ñu paree nii lañ ko décorer ba mu rafet ñu def ko ci 4 angles yi nga xamante ni moo nekk presque ci buntu dëkk bi fépp fu gan di dugg si ci Tivaouane ñu def ko fi waaye gis nga ko ni mu rafete nii la ko benn camion def gis nga ko ñëw fekk ko fii mu nekk mu mbëkk ko ni yàq ko lii jikko ju bon la lii jikko ju ñaaw la lii nag ñu ngi koy ñaawlu jusqu'à dernière minute xam nga ni lii rafetul lii jekkul nit ñi mënuñu di liggéey guddeeg bëccëg suba ak ngoon ngay yàq fu ñu defaree lu baax nga ñëw yàq ko ba pare daw oto bi ko yàq rek jàpp nañ numéro bi gis nañ ko oto baa ngi noonu TH la 96 25H mu ngi noonu identifié nañ ko waaw wax nañ ko fi ñu ko war a wax ki nga xamante ni moo res lii ci wàllu maire bi di Oussou Ndiaye mu ngi ciy dox te kéemtalaay kattanam pour ñu jàpp ko képp ku ñu ci jàpp nag dinañ la sanctionné parce que nit ñi mënuñu fee nekk di liggéey di rey seen bopp génn yàq TH 96 25H mu ngi noonu képp ku ko gis ta xam fu mu nekk na nga ko signalé na nga woo ki nga xamante ne mooy Oussou Ndiaye dinaa ci def numéro am mbokk yi mu ngi noonu ngeen dimbaluñ ci lii ñaaw na torop nit ñi mënuñu dëkk guddeeg bëccëg suba ngoon di liggéey ngir bëgg lu baax nit ñi te ñi koy yàq li ma ci naqari mooy dëkkuñu ci dëkk bi ay étranger la ñuy doon jugee ci àll bi ñëw fii yàqal nu ba pare daw lii nag ñun ñëpp ci war a xar suñu tànk tubéy xam nga ni lii rafetul defar ko ci centenaire bi même pas 2 semaines nga ñëw yàqaate ko ni ba pare dem sa yoon ñu dem jëli wooyu commandant avant commandant ñu ko dem ci yoon TH 96 25H mu ngi noonu mbokk yi gis ngeen ko képp koo xamante ni identifié nga ko xam fi mu nekk ñu ngi lay ñaan nga woote ci numéro boobu di daw ci kaw boo Oussou Ndiaye la tudd moom moo ko res fii ci mairie bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm jërë ngeen jëf